nun jàkk nan jàkku nan màggal ko rekk a ci des nañ def ba def lu nu manul ngir màggalu gu Tuuba safar la nit ñi ma san bu yeew te xam xommat nu faal am nga sëñ-sëñu Rahmaan ay woote pour ànd ca yaa kiimaane Allahu akbar yàlla moo la jox lii ku la gëmul faal du am tuyaa bay julli am nga maqaamaatu rijaalu lay Cheikh Ibra Faal am nga maqaamaatu rijaalu lay boole nga seen ngëneel yaa hinna laay aw nga fu kenn dootu fa aw ci dunya yow moo tax nga am lu kenn amul ca mbir yaa andil nga nu faal yow Ibra Faal andil nga nu faal yow Ibra Faal andil nga nu faal yow Ibra Faal lu dul jeex àdduna ak alaaxira tey ku nay seex amoo moroom àdduna ak alaaxira borom Tuuba loo ko wax di bon saxiira ak nga ak ren rek moo des wa mën na yóbbu aljanaan boobee bis àddina ñëpp yow la yàlla jàppale du yul nus ndab yi faal yaa mën a séddale addiya yaa ko mën a bay di ko joxe faal te yow soxlawoo ca dara faal yaa tax nu texe faal yaa nu mënal file mënal nu fan jëm yaa nu mënal file mënal nu fan jëm aywa man kële kële ma ne fa laa jëm Cheikh Ibra Faal Cheikh Ibra Faal yaa nu defal saadatu daaray ni wan nu Sëriñ Tuuba wan nu Sëriñ Tuuba noon nooray ni Cheikh Ibra Faal ku la gëm àdduna joonoom jeex na yawmal xiyaam day mucc loolu neex na Cheikh Ibra Faal ku la gëm julli na julli juróom war weeru koor ànd ak faal amuloo moroom ayo yaa tax nu am taalu de tey ñëpp a ngiraam ñëpp loo ka tarbiya nekk ay jaam yow mi liggéeyal Bamba tey sa xool di kar fii lay li wanaari faal tool ya ak sa kër yàlla ba yàlla na nu ca yàlla boole yàlla ba yàlla na nu ca yàlla boole te faj sunu waajo yi yëpp mu am doole moom Cheikh Ibra jël naa jàng alxuraan mokkal ko tafsir ko biir ak biti yàlla may ko muy jàng ak a jàng ak di taalif balaa xam-xam yëpp nekk aarif mu dem ba jeefal xam-xam bu sariya nekk salma si te amul tariixa mu ne agul ci yàlla mën naa gële mu ne si xaar ni woon ko mbir may séddale borom Tuuba borom Tuuba nit ñëpp def nii ñu magal Xaadimu Rasuul mu di ko war ba gis ko jox ko léppam dal di ni yàlla ngi nii bu kenn ndax boppam mu dal ni wër naa ko mbooleem asamaaw ak suuf si gis naa yàlla ndaw si leen gaaw mu ne ko nel ci yàlla ak sariya mayor la géey bi lépp ak aqiiqa fam nga la géey
liggéey waaye pour yàlla moo mën a fay fàttalikul ceddo yi ak nasaraan bi ba ñu demee Cheikh Ibra Fall ak sëriñ bi foog nga sa lépp jox ko Xaadimu Rasuul yow Ibra Fall naagul yow Ibra Fall naagul sa noon mënu laa suul fekkoon nga lamb yi ak sa bari daj réew mi yow yaa ko doxal yaa Ahmadul Xadim ay Fall fóot nga sunu xol yi def ci maawul xaybu murid yaa Baay Fall farzana aybu yow foo masa dem defal Faal dootul génn Ibra Faal foo masa dem defalu góor dootu ko jéem àdduna yi tukki faal alam bi faal dootul génn Ibra Faal foo masa dem defalu góor dootu ko jéem faal ba àdduna yi tukki alam bi faal dootul génn Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Baay Fall bi foo masa dem defalu góor dootu ko jéem faal ba àdduna tukki talam bi faal dootul génn faal kuy Baay Fall te yàlla man loola ko lambal adiyee Cheikh Ibrahima Fall ñëw fekk fii Serigne Cheikhouna jox ko ko bu ko jox adiyee Cheikh Ibrahima nga bari la ci doole Sëñ Bamba masa dem defal góor dootu ko jéem faal ba àdduna tukki talam bi faal dootul génn muridil faal sibba faal maami Cheikh Modou Abdoulaye Fall bu benn bool tegat te ñu la tegal fii waaw kaay na ñëw ay ñëw ñëw leen Alassane Kandé Pape Fall def leen nii rek kaay leen nii am na ñoo xam ne si ñoom ñoo leen di kii rek quoi ñëw leen nii rek comme que dafa am ñoo xam ne si ñu ngi kii bi di kii bàyyi leen ñoo ñu kii leen bon dem wuyu leen waaw boy Tuubaa ngeen
Tubaay ngene dem ma dem Bamba neena la la Tubaay ngene Tubaay ngene Tubaay ngene Bamba neena Tubaay ngene Bamba ne Tubaay ngene Tubaay ngene Tubaay ngene Tubaay ngene dem ma dem dem la Tubaay ngene nun jekk nan jekku nan màggal ko rek a ci des nañ def ba def lu nu manul mbokk yi yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew noo ngi nii nag abonné leen bokk leen aimé leen partagé leen yaa ngi jëf ngir màggalu gu Tuuba safar la